jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221 moom mi nga xam ni moo di journaliste bu mag bile di wéy turu Babacar Kéwoulo saa su ne dafay dëggal qualité bi nga xam ni am na ko ci général Moussa Fall waaye tamit taxawaay bi nga xam ni saa su ne da koy gis ci moom ngir kat liggéey bi am solo bi nga xam ne def na ko ci mim réew di Sénégal tax na jamono guñ toll nii l'observateur ginnaaw ci ab xët journalam li mu daal di bind mu nekk acte yi nga xam ni moom Babacar Kéwoulo daal ci indi ay leeral indi ci gis-gis ak jàpp li nga xam ni menace bi nga xam ne jamono guñ toll nii moom mi nga xam ni moo di général Moussa Fall mu ngi koy dund ki la di Babacar Kéwoulo indi ay leeral waaye tamit daal di xamle moom mën nañ ne ki la di Moussa Fall ana la moo waral li ni mel jamono guñ toll nii muy dund li nga xam ne mérité wu ko benn yoon moom Babacar Kéwoulo daal ci indi ak leeral yi nga xam ne yu daal di am solo la ngir kat gën a leeral bu baax fësal li nga xam ne moo di dëgg ji ngir kat moom Babacar Kéwoulo ginnaaw bi nga xamee daal dinay jàmbaarloo ki la di général Moussa Fall ngir ñaan ko njekk bu baax a baax waaye loolu nag moom général dafa daal di tiit ndax kat fan la kii nga xam ne moo di Babacar Kéwoulo daal di yéegi yooyu la coow mu nekk ak yi nga xam ni moom mi nga xam ni moo di Babacar Kéwoulo du dañ benn yoon di indi ay leeral jëme ko saa su ne ci Sénégal gile buñ gisee ak yenn information yi nga xam ni duñu xam fu mu daal di jógee moom da ci daal di indi taxaw ci leeral bu baax a baax askanu Sénégal